Mamadou Ndiol di nuyu tam ki nga xamne moy docteur Maguette ba xalé yu bax lañu waxon na ko fi dama koy waxat kuy wax ne nit ki warulo ko gëreum boba daf la defal lu bax ñun du ciagenu da nuy ragal nit wala ñuy def lenn nit ki bu baxé ci yow fo tok war ko ko wax ndax dañuy wax ne kulay defal lu bax bo toge te do ko deg boy bo xamni borom na fekkal kon ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen gëreum di leen sante di nuyu directeur report ñu koy nuyu bu baax diko sante di rafetlu nak taxaway yi nga xamni mom la député am ci assemblée nak seen fulle lañ fi nek ak seen fayda ba pare yi dañ leena yabal ndax kepp ko xamni dañ la wotel yabal la pour nga dem assemblée bo démé war nga taxaw wax la la say population sante nga di leen ko defal monsieur le ministre ñu ngi rafetlu nak bu baax marché aux poissons bu mu ndax yag nañ ko jambat yag nañ ko demander gis nañ ko ci sa rapport kon ngi ñaan ci yalla taxaway bi yalla gëna deugal ba li nga xamne li tay mom ngeen mebet yalla dimbali leen ci jigeen yi nga xamne nak ñoo nek mbali ñom itam muy jigeen yi nga xamne transformatrice lañuy def tay dañuy jaay jël ñom itam ñu bëgg nak ñom itam ñu am ay frigo yo xamne dañ leen di mëna roñol seeni jël ñu ciy mën di jënd di jaay di ci liggéey ndax lélé jënd day bari ba la xamné ci biir geej gi dañuy nap ba ñew duñu xam ni ngui koy def du jaar parce que day lamb dañuy mujj diko soppi nit ñi diko tibb té lolu pertement la ci borom gaal gi dem pertement la ci gi jënd jënd yi juk ko diko jaay ku bëgg ci am bénéfice ñu di leen ñomit ñuy jambat lolu diko ñaan monsieur le ministre ñu ngi lay rafetlu nak seen taxaway xalé yi nga xam ni ñoo bëss ci geej gi dégg nañu leen ñu ngi leen di xol di leen suivre dégg nañu ciaro yi na ngeen fa wacc ak la ngeen fa doon def lepp ñu ngi koy dégg ñu ngi koy dégg xalé yi nga xam ne tam dañoo dess Mauritanie ñu ñaan yalla yalla jéggal leen waaye loolu lépp nag formation bi ci biir kër yi wa ndax dañoo wax ne doom boo ko juree yar ko waxuma dalay ragal bi mais dalay rus am na loo xam ne dina ko jomba def lépp gouvernement du ko def gouvernement du dugg ci kër kenn di yaral njabootam mais kenn ku nekk na xool njabootam waxal njabootam xale yi jigéen yi pour lan nga bàyyi sa yaay bàyyi sa papa nga ne damay daani sama doole ñii daal fi seen doole di faj seen i soxla ñu ngi fi mais xale bu jigéen nga gis ko am na ko xam ne dafa ëmb ci yoon bi la wu sine ñu ngi koy wax barki démb ci rajo bi pour lan jigéen dafa am place jigéen dafa am fi mu war a toog ba taraanga fekk ko fa mais jigéen naka lay dugg ci biir gaal jaxasoo ki góor yàlla nanguwul loolu yàlla nanguwul jigéen ñi di jaxasoo ak góor ñi te jigéen dina ci biir gaal bañatul dara kon nañu yar suñu njaboot balaa ñoo wax sikk gouvernement dañuy yar suñu njaboot jëkke xale boo xam ne dañu tàgguwuma sama yaay tàgguwuma sama papa kooku amul kilifa damaa jékkee yékki dem ci gaal yi pour la gaal yi num lay fajal te lu ñu fi indi bu ñu fi amee weer mu jeex ñi fi nekkoon di leen wëlbatiku leen fajal soxla nañu dellu si toog xam ne fii fi la lépp ne lañu jomb la def lañu jomb la def foofu buñ ko jombee def ci dëkk bi te jomb ñu koo def foofu lañuy wuti duñ ko am kon na xale yi dellu si seen xel te toog te xam ne fii li fi ne amul ci beneen dëkk ay millions yoo fa indi boo ñëwee fekk yu boromi milliards kon ñu ngi leen di gërëm ci seen taxawaay ci xale yi di gën a ñaan nag ci département de Mbour ñu may ñu usine boo xam ne jigéen ñi dañ cay liggéey xale yi di ca liggéey ndax dañoo amoon usine bu fa nekk ñu di ko wax usine kii nag fàtte naa sax turu usine bi mais moom pap kii xamal usine waaw yàlla dogal ñu ci doon liggéey ñëpp muy ICASR ña fa doon liggéey yëpp presque liggéey tu ñu ngi taxawaal te nag tubaab yi dañuy ñëw def jërëjëf merci c' est la moo yëgg yëgg.